السلام عليكم ورحمة الله السادة والسيدات مشاهدينا الكرام waaw ñu ngi leen ziar ginnaaw bu ñu leen nuyoo waaw di leen wax ne tey ñu ngi indi ad damair al munfasila ko France di ko wax pronom mooy loo xam ne mën na remplacer ism yéen a ngi dégg kon moom lay isma di def mën na ko def ñaari façon damair na moo am al munfasila boo xam dafa tàqaliko boo xam mën na dem seul ak al muttasila boo xam day jokk dinañ ca ñëw kon tey bii lañuy def parce que madd sarf bi day waaja ñëw insha allah tasrif bi mais damairul munfasila yi nag boo ko xaajee mën nga xaaj ñetti xaaj ñuy wax damairul mutakallim wal mutakallimina mooy damair ñaari damir la sax benn bi mooy damirul mutakallim mooy ana mooy koo xam ne day wax ak koo xam ak ñoo xam ne dañuy wax mooy damirul mutakallimina muy nax na ak yoo xam ne ka nga jàkkaarloo da wax la wala ña nga jàkkaarloo di wax muy damairul muxaatab wala ñoo xam ne nekkuñu fi ñuy wax damairul ghaib ñëw ci faram-fàcce bi incha allah kon bu ñu waxee damairul mutakallim wal mutakallimin mooy damirul mutakallim bi mooy damir bi nga xam ne ki wax moom la concerné muy ana muy man kan may wax man maay wax wala naxnu muy ñun muy damairul mutakallimin yéen a ngi dégg boobu mooy damirul mutakallimina ñuy wax ana man naxnu ñun mais bu dee ki nga jàkkaarloo di wax la danga naan soit da nga jàkkaarloo benn nit bu góor wala benn bu jigéen wala ñaañu góor wala ñaañu jigéen wala mbooloo mu góor wala mbooloo mu jigéen arab nag ñaar da koy compter mooy duel bi gisoon nañ ko ci musanna mais bu doon français la yëpp vous la leen wax ñaar moom bu jàkkaarloo ñaar ak mbooloo yëpp benn la mbooloom ñaar la commencé kon moo tax mu ne anta yow ku góor anti yow moom ku jigéen ki ngay wax antuma yéen ñaar ñu góor ak antuma yéen ñaar ñu jigéen ñoom ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen ñëpp antuma la leen wax ba jàkkaarloo mbooloo mu góor nga ne leen antum yéen wala nga jàkkaarloo mbooloo mu jigéen nga ne leen antun na yéen nii de antum ñoo ne sa Alxuraan wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna antum yéen nii de léegi nag am na ñoo xamante ni ñoom bu ñuy wax ñoom nekkuñu fi maanaam jàkkaarloo ak ñoom di wax te yow waxoo kon si waaye nag si ñooñu ngay wax nga ne koo xam ne nekk fi par exemple Moussa nga ne huwa moom Ibrahim moom Katim góor hiya moom lay firi mais ku jigéen moom Fatima yaa ngi dégg ku jigéen wala lu jigéen hiya huma ñaari jigéen yu góor mais yu fi nekkul kon huwa du fi nekk hiya du fi nekk huma du fi ñaar ñu góor ñu jigéen duñ fa nekk wa huma ñaar ñu jigéen yoo xam ne tamit duñ fa nekkaat kon ñaari ñoo ñëpp benn lañ hum mbooloo mu góor bu fi nekkul yéen a ngi dégg hun na nag mbooloo mu jigéen mu ci nekk français naan ko elle avec s il mais français moom je la am muy ana tu waaw am na nag nax nu nous mais anta ak anti yëpp tu la en français antuma antum antunna yëpp vous la en français waaw huwa il hiya elle huma hum hunna lépp il non huma muzakkar maanaam mooy ñaar yu góor ñu fi nekkul ak hum ak mbooloo mu góor mu fi nekk yëpp il la leen wax AVS mais huma mu annas mooy huma boo xam ne ñaar ñu jigéen ñu fi nekkul la wala hunna ak mbooloo mu jigéen mu fi nekkul ñoo ñëpp elle avec s la leen wax kon arab moo gën a bëri damair kon mu ngi noonu ñu abonné partage incha allah maa ngi ñëw ci conjugaison yi tax ngeen wax arab